Amina Poté turam dëgg-dëgg di Natasha Chouaib. Amina Poté nag mi ngi dugg télévision Futurs Médias grâce à Kouthia moo ko fekkoon ci benn restaurant naan ko xale bu jigéen bi est-ce que bëgg ngaa def rajo Amina Poté ne ko waaw si la Kouthia jëlee Amina Poté indi ko TFM 2011 2012 boobu nag TFM mi ngi doog a tijji baa xam ngeen ne Amina Poté ba muy dugg TFM 19 ans rek la amoon mi ngi nekkoon xale bu ndaw moom Amina Poté nag doon def essayage fi nga xam ne nag mooy émission Kouthia Show dio boobu neexoon Sénégal yu bëri boobu nag 2012 nag Amina Poté dugg ci xolu sénégalais yëpp nag ñu naan xale bi mooy kan ñi naan doomu Aïda Patra la wala sax day copier Aïda Patra moom Amina Poté ñëw jamono jooju jaaxal téléspectateur yëpp ndax lan façon bi mu indi woon la maanaam benn xale bu nga xam ne nii dafa libre woon ci ay waxinam mu kéréem fi ay wax yu bëri li ci mel ni ay talbo ay dangaa poté ay cekkete ay mignon joli kéré fi ay wax yi nga xam ne sénégalais yi Amina Poté rek lañ doon topp jamono jooju waaye ñuy dem TFM gën ko wóolu di ko jox ay émission yu bëri li ci mel ni Rismondies waaw yéen a ngi fàttali ko Rismondies émission boobu doon am 10 heures Sénégal yëpp bëggoon ko doon ko xaar élèves daa daw jàng ñëpp doon kot li nga xam ne nag moom mooy Rismondies di Amina Poté baa xam ngeen ni Amina Poté jaar na yeewu leen 2012 doon fa def benn rubrique bu tudd jekk-jekkal temps yooyu Aïssatou Diop Fall mii ngeen di gis moo doon présenté lii nga xam ne nag moo nekkoon yeewu leen Amina Poté jamono di dox TFM gën ko wóolu muy def ay émission yu doy waar lu ci mel ni seetu bi ay plateau spécial tabaski ak korité ay plateau tam xarit Amina Poté émission yooyu muy def amul ndaanaan bu mu dalalul yéen a ngi fàttali ko Gargote Amina Poté moo ko doon def jamono jooju ndaanaan bu ne jaaroon na émission boobu amoon succès lool ndax théâtre la woon waaye dafa amoon comédie 100% Amina Poté bokk naag plateau ku ci mel ni Abba No Stress Pape Cheikh Diallo waaw yéen a ngi fàttaliku yeewu leen plus ak yeneen i animateur Amina Poté nag jamono ji TFM mu ngi fi def ay émission yu doy waar waaye dafa mel ni que ni nag dafa jaaxal sénégalais yi parce que Amina Poté ci waxinam ci jëfinam ci filingam saa su ne day étonné ñi nga xam ne nag ñoom ñooy téléspectateurs yi waaye moom mooy seule animatrice bi nga xam ne nii mën na toog ay weer du génn te saa bu génnee rek nekkaat ci xolu sénégalais yi loolu nag xaw ma filingam la xaw ma li mu liggéey la ci télévision Futurs Médias waaye Amina Poté jamono ji nag gars yi ñu ngi koy bàyyi xel lool ndax dafa ñëwaat indiwaat Rismondies ci beneen façon dafa dalal ay artistes yu bëri Amina Poté ñu ngi koy ñaanal succès bu gën a bëri taalibe Serigne Saliou bii kenn du moom ci réew mi